salaamaaleykum mbokk yi ñëwaat naa ci yeneen aaye kon nañ déglu aaye yi suñu paree ma leeral ko yàlla bu ne summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha foofu yàlla mi ngi fay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bépp jullit mu ne moom moo def sharia mu nekk diine mu ne kon fattabiha nañ ko topp mu ne nañu topp sharia bi te bañ a topp bànneexu ñi nga xamante ni ñoom xamuñu mbokk yi foofu noonu ay leeral yu am solo mi ngi foofu noonu nañ ñëwaat ñu def tadabbur aaya yi yàlla subhaanahu wa taala dafa wax wane ne lenn dong lañ war a topp mooy sharia kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax naan dañuy topp baatin wala xaqiqa wala zawqu wala ilham wala maarifa wala yeneen termes yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser yooyu kenn toppaloowuñu ko yàlla lum ñu toppaloo summa jaalnaaka ala shariatin min al amr yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne lum ñu toppaloo moom mooy sharia ñu def ko suñu diine gis nga lépp lu wuuteeg sharia lan la ko tuddee mu ne wala tattabi ahwa alladina laa yaalamun bul topp bànneexu bakkan ñi nga xamante ni ñoom xamuñu kon lépp loo xamante daa wuuteeg sharia rek moo xam loo ko mënti tuddee ahwa la bànneexu bakkan la ndax yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko tuddee bànneex beneen bi foofu dafay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xudwa la royukaay la dañ ko war a topp ndax sharia la ñu wàccee ci moom gis nga ko kon leeral yaa ngi noonu mënoon nañ gën a yaatal waaye ñu yem foofu barakallahu fikum wa jazakumullah xayran